asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi am mbégte lool di janoo ak yéen ngir bëgg a fàttalante ak yéen ci benn mbir. fàttalante gii nag maa ngi koy tuddee laayante biir. ñun danoo nekk ay ndaw di gëstu lu bare ci réseaux sociaux yi ci lépp loo xam ne mën nañoo jural njariñ, waaye it lépp lu ñu gis loo xam ne mën na indi lor wala musiba ñu jéem a wax ba nit ñi xam ne lii lor la wala musiba la. looloo tax ma bëgg a def fàttale gii tey incha allah. mbokk yi xam ngeen application bi ñuy wax TikTok. ñu bare ñi nekk ci biir TikTok la ca gën a bari la ñuy def mooy jël ay kàddu yu jàmbur di ko toppandoowaat, su ko defee publier ko ca la ñu am nombre de flow ak j'aime ak yooyu. am na solo, baax na, waaye jamono jii ñu toll dafa am benn kàddu boo xam ne ñu ngi koy wax ci TikTok bi. ma jàpp ne lool suñ ci deful ndànk mën nañoo indil musiba ci sunu dund. muy kàddu googu mbokk mi di wax naan ci yàlla mi nu sàkk nun danoo sonn. kàddu gi mooy loolu, maanaam ci yàlla mi nu sàkk nun danoo sonn. kàddu la goo xam ne même bu ngeen jàppee ñu lu woyof la, woyoful ci kanamu yàlla sunu borom. ñu bëri ñi koy toppandoo waat boo ko seetloo dañuy wax ci yàlla mi nu sàkk danoo sonn, daal di sànni ko jël seeni tànk sànni ca àll ba. kàddu la goo xam ni woyeful mbokkum jullit te it méngoowul ak yar bi nga xam ni moo war a dox ci diggante jaam bi ak boromam tabaraka wa taala. méngoowul, maanaam méngoowut ak yar bi dox ci diggante yàlla ak jaam bi. waaw kay kan yar bi nga xam ni moo war a dox ci diggante jaam bi ak boromam tabaraka wa taala mooy saa yu tuddee yàlla xam ni yàlla sunu borom lay tudd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mës a tudd yàlla sunu borom da koy màggal. yàlla ci boppam fu mu mës a tudd boppam da koy màggal. alhamdulillahi fatir samawati wal ard. ñu ngi sant yàlla mi sàkk asamaan ak suuf. alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard. allahu alladi jaala lakum min anfusikum azwajan ubudu rabbakum alladi xalaqakum. maanaam sunu borom fu mu tuddee boppam rek da koy yëkkati ba mu màgg. dinaa leen jox ay exemple ngeen xam ni kàddu gi méngoowut ak yar ci diggante jàmbeek borom bi, ba noppi wax la xadis bi ci yonent bi wax. exemple yi mooy, ana kan ci yéen moo sañ a taxaw ak baayam ci biir këram, maanaam kan ci yéen moo ñeme taxaw ci këram taxaw ak baayam naan ko cay baay yow mi nu fa inde danoo sonn. ana kan moo ko ñeme wax baayam? defe naa ne ku ko ñeme it ku ñàkk yar nga lool ci sa diggante ak sa baay. ma joxewaat exemple, ngeen baal ma ba tey, dama bëgg rek mu leer naññi ci kàddu ñi may waxal. ku ci mel ne que Serigne Touba Mbacké mi nga xam ni moo sos yoonu murit, bu doon mi ngi dund toog ci bërëb, kan moo ñemee taxaw ci kanamu Serigne Touba ne ko ci Serigne Touba yow mi ne dafa murit danoo sonna? ku ko ñeme? kenn ñemewu ko. Alxaaji Malick Si mi sos yoonu Tiijaan toog taaliba yi wër ko, ana kan moo ñemee taxaw ne ko ci Alxaaji Malick yow mi ne def Tiijaan danoo sonna? ku ko ñeme? kenn ñemewu ko. Serigne Mountakha Mbacké mii toog ci xalifa gi murit gi yàlla na fi yàgg te wér, ana ku ñemee taxaw ci kanamam naan ko cey sëñ Muntaxa danoo sonn ci murit? ku sañ? kenn sañu ko mbokkum jullit. kon nañu bàyyi xel ne suñ nee ci yàlla rek yàlla déglu na. looy wax bu ko defee nga ne ko danoo sonn, loolu ñàkk yar la lool ci diggante jaam bi ak boromam tabaraka wa taala. nañ leen ko bàyyi xel. TikTok bi bu mu yàq sunu diggante ak sunu borom. TikTok bi mënoon na nekk sax porte pour di fàttali nit ñi seen diine, wala sax ci seen wàllu adduna wala seen wàllu wér-gi-yaram ak yooyu yëpp am na solo. mais pourquoi ñuy jël yàlla sunu borom bëgg ko boole ci TikTok di ko fooy ak di ko caaxaan? doy na sëkk ci yu bon yi nu nekk di ko def rek, waaye buñ ci boole sunu borom tabaraka wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbokkum julli déglul bu baax, nee na jaam bi nit ki ci boppam dana wax benn kàddu goo xam ne du ko jàppee dara, day jàpp ni lu woyof la, day jàpp ni sax amut solo. benn kàddu yonent bi mu ni kàddu googu yàlla mere ko ci ba dugal ko biir jahannama lu ëpp juróom-ñaar fukki at mu cay feey. gis nga ko, yàlla noonu yàlla musal ci lu mel noonu. mbokkum jullit li ab fàttali la woon ñoo xam ne jaam bi dafa war a am yar digganteem ak boromam ci lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf.